Sénégal wéet na Sénégal wéet na Abdoul Aziz Siñoor. présenté wu rek. waaw man maa ngi tudd Pape Thiam maa ngi dëkk Pire. waaw man la Fatim Thiam ñu naan ko bëgg fàllu may jaayee fii ci marché Wakaam. Sénégal wéet na l'islam jooy na kankum diine bu mag rod na ci suuf tey l'islam moo perte tey moo si perte tey ndax mag moom solo la bu doon roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam Alaaji Abdoul Aziz Al Amin nekkoon nitu diine l'islam bu wér péng bu kenn mënul werante daan doxal la maam yu baax yi daan doxal ba xëy wàcc liggéey ku baax la woon koo xam ne fu mu masaan a toog da daan wax pour umma islamique bi yëpp di wax ci sharia di wax ci alquran di wax ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ki dëddu tey day muy suñu maam da baax xëy na duñ ñu xam nañ ci moom lu bari daal waaye daal am na lu gàtt loo xam ne mën nañ ko wax ci moom ñun en tant que sët daal di xamale ni daal ñàkk nañ nit ku baax ñàkk na it daal nit ku oyof nit ku bëggoon réew mi nit ku fonkoon askan wi daal wax dëgg yàlla moom. waaw tey jii Sénégal nekk si tiis bu mittee mitti sunu sëriñ bii ñu dëddu tey jii nii mu nekk tiis bu mitti mu nekk lu doy waar man bi ma xëyee bañ wax ma ko ndekki sax mënatuma ko parce que doon na si tijaan yi koo xamante ne nii kenn la si murid yi te koo xamante ne nii kenn la si tarixa yëpp kenn la parce que kenn la koo xamante ne nii dafa doon turandoom dafa mel ni turandoom macha allah lu baax lay def lu baax lay wax ni turandoom meloon daal macha allah noonu la mel. daanaka bari na yi xew tey bu fekkoon ne toppoon nañ fédération des associations islamiques liñ fi tracé woon bàyyi ko fi du fi am yu bari doxoon nañ ko école arabe yi ak toujours simple moo doon la jeunesse seen comportement ak lii bi ñu war dem si seen réew li ñu war kii position bi ñu war am ci seen réew moom moo doon préoccupation. bés bi nag bi ma ko déggee métti na ñëpp mais lu baax rek lañ xam ci moom toogaayam yàggut 6 mois la ñu wax mais man ci fajar laa ko dégg naa Iran ndaw wax ko bi ma ko waxee sax xàmmewu ma woon mais bi ñu waxaatee laa xàmme ne mooy Al Amin ku baax nag ku ñëpp wax loo xam ne moom la ñëpp wax. ñëpp nekk benn comme na mu ko daan waxee gis nga lu amul njiit du dem diine ji nekk benn bloc am benn référence bu mag boo xam ni si moom la ñu war a xool li mu fi gën a bàyyi daal mooy bennoo ak jàppoo si diine Sénégal yi nekk benn waaw ñu dox dem avancé kanam loolu allah jàpp gënoon a mën a def. tey jii moom sunu xol yi tooy na tooy boo xamante ni tey kenn mënul wax ndiggeeg jëmmam man mënu ma ko gis man bu ma ko gisee rek mooy jooy naa parce que nekk na sama soppe ba nga xamante ne nii ma Abdou Aziz meloon si man moom noonu la mel si man macha allah. du jigéen ñi du góor ñi nag dégg naa dina mayeb xaalis dina faji soxla dina joxe ñaan man mos nañ may ci ñaanam ñaan googu ba léegi maa ngi ko yor. Sénégalais yi liñ mën a tiiree ci maam Abdou loolu bari na lu ci mel ni dalam lu ci mel ni yërëm jaam ñi ak xëy na lu ci mel ni daal ak dëggu ak lépp loo xam ne nii daal day defar day jëmale kanam daal mu jaral la nga ciy nekk di ci def di ci waslu sa kéemtalaay kàttan daal loolu daal moom wax dëgg yàlla moom ay kàddu la yoo xam mën nañ ko seede ci maam da baax. man murid laa mais ñoom ay mbokk lañu doom ñi jaay ak doom bàjjan ma dégg ci nag wax ju rafet xamoon ko ci wax ju rafet même ki mu remplacé suñu xalifa bi nitam la Iran da wax na ko xaritam la nitam la waayam la ñun ñëpp ko jooy tey ku mënoon dem bi da ngay dem. laaj war nañu jàngat si moom si lu bare dëggu na dina wax dëgg jub na lu baax lay wax si Sénégal képp koo xamante ne nii kër goo xamante ne nii naqar mu nga fa wala tiis mu nga fa dina fa dugg waslu si àqam lépp loo xamante ne ci gouvernement bi la dina si waslu àqam moom daal ni papa Abdou Aziz daan def moom Amin noonu lay def macha allah. li ma koy ñaanal rahmatullahi alayhi maa ngi koy ñaanal yàlla mi nga xam ne moom njéggal te di jéggale yàlla na ko jéggal te yërëm ko te yokk ay leeram te taas ñu si barkeem si Malick yàlla na yàlla def loolu barke Seydina Mohamed. yàlla taal ñu si barkeem ci barke bi mu fi bàyyi ñu ñaan ci yàlla may ñu ci wërsëgam bi mu bàyyee ñu ko di ko ñaanal it yàlla na yàlla malaakam yërmande teeru ko Abdou Aziz teeru ko ndax baax suñu xaritu ñëpp. nay fi daw si cat bañ kaa jiitu si bàmmeel si rajo yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nañ ko yàlla fayal
tey jii daal kii Sénégal daal ñëpp a ngi sëngeem tey jii ñëpp a ngi sëngeem macha allah.